Mawlana Cheikh Abdoul Baqi ibnu Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko wàcce waayam di ko jotal nuyu ak ziyaara ñaari soppeem yi nga xam ne buñ leen tuddee rek ñëpp dugg nañ mooy suñ sëriñ Mawlana Baye Salihu Diop ak suñ sëriñ Baye Mandiaye Diop nga xam ne ñaar ñu yàlla boole lañ ñu nekkoon fii ci loxol Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu waaye yàlla defal leen lu màgg lu jafe ci ji jamono mooy taalibe bu dund ak sëriñam mu gërëm ko sëriñam jóge fi ci zahir ñu continuer sujjóot bañ sujjóotoon ñu ànd ko njabootam ndax bëri na taalib yoo xam ne ba seen sëriñ ñi toxaloo ci zahir ñoom dañoo toxulu waaye loolu dalul leen ñoom ismu Marajan Sarif lañ tur woo xam ne duñ soppeeku mukk muy ñaar ñoo xam ne dama ne duñ soppeeku mukk nañ leen xamee woon ci jamono Mawlana Cheikh Hassan Deme ba léegi ñoo lañ leen xamee te loolu si lañ yar seen taalib yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ñëw fii ñuy liggéey nag liggéey bu rëy ci faydu ndax lii ku ko xool rek benn nit rek Yunus sallallahu alayhi wa sallam nee na te si naa lin moo ko nettali boo demee ci téere bu ñëw Bukhatul Muslim da nga ko fekk njël bi nu paas bi mu ne yàlla gindi ci yow benn waay rek moo gën xonk-xonki adduna yi mooy lépp lu ñuy xool ci adduna rek ci am moo xam or la ay jur lu mën a doon rek te lii wax dëgg yàlla waxuma benn waaye defar nañ ci ay junne adduna bi nag li ci gënoon a fës mooy Bamba Thialène meew njóobeen loolu lañ laan wax waaye sëriñ bi macha allah liggéey bi fi ni gën naa yaatu loolu waaw dëkk bu ñoo jokkul mooy commune ci meew njóobeen ay taalibe ya ngi fay jóge yoo xam ne ñu ngi yaroo ci loxol sëriñ bi mooy Mawlana Baye Saliou ba Gambi Dakar fu nekk kon gën naa yaatu daal tënkatuñ ko ci ñaari dëkk yooyu donte ñoom ñoo ñu meññ lii ba Sambakuta kon macha allah sëriñ bi say taalibe ngi ñoo ñëw comme niñ ko doon defee rek ñëw yeesalaat seen ziyaara yeesalaat seen ak tariqa yeesalaat seen ak lépp seen diina seen lépp ndax xoomaatuñ nag gaa ndax gisuñ xoomaat waaye taalibe bi waxtu nekk rek dafa war a ñëw kër sëriñam di ziyaara chaque jour daf ñooy waroon waaye xat-xati jamono yooyu moo tënk nit ñi waaye chaque jour rek daf ñooy waroon ñu ñëw fii di sujjóot ci buntu bi ndax ñoom lépp luñ am ci kaw suuf Mawlana Cheikh Hassan Deme moo leen ko may te fuñ nekk tim Mawlana Cheikh Hassan Deme lañuy nooyeewuñ keneen dooñ góor ak ñaari jëkkët te bokk nañ ci taali bi nga xam ne gëmuñ ne seen sëriñ ñoom jógee na fi damay faral di lii bu may waxtaan ak xale ci daara jamay wax lii man leen sëriñ maanaam buñ ne toxalu na wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne génn na adunaam gi jàppee ko rek ni téléphone boo doon tëdd fay ko bi nga ko fayee képp ku la yónnee vocal dana la ko gardeel message yi ñu lay envoyé dana la ko gardeel wéef bi sax bu ñu yónnee xaalis dana la ko gardeel booy xëy taalaata téléphone bi da ngay gis message yi wàcc kon sëriñ toxaloom ci saa it noonu rek la mel waaye taale bu nekk ne yow yaa war a taal sa sëriñ ci yow ba du dee nga xam ne message bu ñëw da nga ko mën a liir kon ñoom ci loolu lañ nekkoon ci loolu lañ def seen taalibe kàddu yi nag ñoom bu ñu waxoon mooy gën a jot waaye ñooñu wax loo te suñ borom xam-xam yi ñooñu jàngal ne al ismu laa yadur loolu moo tax ñuy wax ci kanam sëriñ bi waaye ku mel ni Mawlana Cheikh Abdoul Baqi wax dëgg yàlla lot nañ toog ci kanamam di yëkk ci baat ñu ngi nuyu baax di la ziyaara sa mag suñu xalifa ñun ñëpp di Mawlana Cheikh Kabir di ko ñaanal yàlla fan ak wér tawfiq ak tey si yokkute ci zaahir ak baatin kàddu gaa ngi noonu lu ci leer yàlla lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaadi sëriñ bi lii daal dee la boo xam ne mbokk daal bi dajale woon nañ ko andi ko te di ko xeeb lool nag. salaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. sëriñ bi neen alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. maa ngi nuyu Seydi Saliou. sëriñ bi nee na mu ngi nuyu Seydi Saliou ak Baye Mandiaye Diop mboolem taalibe yi mboolem daayira bi. ak mboolem taalibe yi mboolem daayira bi.
daanaka dama noonu sax duma kaddu day duma yëkkati ay kaddu damay ñaan rek daanaka dama ne woon daal du ma yëkkati sax kaddu damay ñaan rek ndax xaal bi moo gën a fasaa làmmiñ ndax xaal bi feeñ fii moo gën a fasaxal làmmiñ tudd yàlla gi nga xam ne tudd yàlla ak ay aarifuna billahi lañ tudd yàlla gi nga xam ne tudd yàlla ay aarifuna billahi lañ la bàyyi waxoon ne taxaw naa arafa ba si talaata li Baye waxoon ne taxaw naa arafa bisub talaata azkuru rabbi zikra abdin arafa Baye ne askuru rabbi sikru rabbi arafa zikra abdin sikra abdin arafa maa ngi tudd yàlla tudd ni jaam boo xam ne xam na yàlla maa ngi tudd yàlla tudd nu jaam boo xam ne xam na yàlla loolu nag tëbb na ko ay taalibeem loolu nag tëbb na ko ay taalibeem waaye loolu yëg nañ ko ci seen sikar si waaye loolu yëg nañ ko ci seen sikar mooy ne xol yi fees na ne dell ak yàlla mooy ne xol yi fees nañ dell ak yàlla tabaraka wa taala kon jërëjëf ci ñi nga xam ne ñoo leen yar kon jërëjëf ci ñi nga xam ne ñoo leen yar doo kuñ tarbiya mu saf yàlla de doo ne kuñ tarbee mu saf yàlla de waaye xaal bii waaye xaal bii xaal ak cerno bi la ci xaalab cerno bi la tëbbin wii wii tëbbini cerno la tëbbinu cerno la waaw loolu moom mën naa koo seede mu ne loolu moom mën naa koo seede xet gi ma xeeñ nii xet gi may xeeñ nii moo ma doon xeeñ ci jamono cerno moo ma doon xeeñ ci jamono cerno ba muy sóob saaliwu mi ba muy sóob sëriñ saalihu mi ak ma njaay mi ak manjaay mi loolu bi seen ma ne saaliwu Fall moom ku tàngoon xaal la bët boo set ma ne leen sëriñ saalihu mii daal ku tàngoon xaal la bu xaalaan kenn mënu koo téye bu aalaan kenn mënul ko téye xaal boobu yàgg na ci lool te xaal boobu yàgg na ci lool waaw man gis naa ku fokk nit ñi dañ daan fannaaw gannaaw ñetti fan ñu wàcc mu ne moom gis na ne nit ñi dañ daan fànnaawu ñetti fan ñu wàcc waaye kii fannaaw moom ëpp na at waaye kii moom fànnaaw moom ëpp na at moom bu ñuy tudd rek dem na bu ñuy tudd rek moom dem na buñ ne allahu akbar sax dem na buñ ne allahu akbar sax dem na cerno daan téye ci boppam bi di ñaan cerno daan téye ci boppam bi di ñaan pour loolu tàngoor wu wàcc ci pour tàngoor woowu wàcc ci moom waaye ba mu wàccee waaye ba mu wàccee ba mel ni lu nite tamit ba mu melee ni lu nitetim waaye delluwaat na rek waaye delluwaat na rek alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kon sant leen yàlla bu baax kon sant leen yàlla bu baax ziyaara si ngeen cerno ziyaara si ngeen cerno cerno nangu na ziyaara bi cerno nangu na ziyaara bi waaw loolu awma ci benn sikk ne loolu moom awma ci benn sikk ziyaara si ngeen cerno ziyaara si ngeen cerno cerno nangu na ziyaara bi cerno nangu na ziyaara bi gàmmu si ngeen gàmmoo si ngeen jaar ngeen ci buntu ba jaar ngeen ci buntu ba xàgg ngeen ci bàyyi àgg ngeen ci bàyyi bàyyi nag mooy raayatu mooy dayob càkkute mu ne bàyyi nag mooy raaya bi mooy dayob càkkutéem bàyyi mooy dayob càkkute bàyyi mooy dayob càkkutéem kon wax leen alhamdulilahi rabbil alamin kon nee na ñu wax ñu ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin beesal suñu ñaan ci yéen mu ne duñ def rek lu dul beesal suñu ñaan ci yéen ñaanal seen njiit yi ñaanal seen njiit yi seen muqaddam yi seen muqaddam yi yàlla guddal seen sant yàlla wéral yàlla guddal seen fant wéral leen yokk seen may ci zaahir ak ci baatin te yokk seen may ci zaahir ak ci baatin yàlla seddal seen xol ci yéen te yàlla seddal seen xol ci yéen te dëggal seeni ñaan ci yéen te dëggal seeni ñaan ci yéen lépp lu baax ñoom bëggal nañ leen ko ñu ngi leen koy ñaan lépp lu baax ñoom bëggal nañ leen ko te ñu ngi leen koy ñaanal maa ngi ñaan yal na yàlla nangu loolu maa ngi ñaan yàlla na yàlla nangu loolu ci wërsëgu yaatu ci wërsëgu yaatu barke bu sax barke bu sax teraanga boo xam ne teraanga boo xam ne amul ab amul app yal na leen yàlla defal yàlla na yàlla defal leen loolu bëgg bàyyi guy dooleeku waxtu ak bëgg bàyyi ñas guy dooleeku waxtu nekk xidmaal bàyyi goo xam ne dañ koy jekku ak xidmaal bàyyi goo xam ne dañ koy jekku dañ koy mën a jekku bu baax dañ koy mën a jekku bu baax a baax ci suñ poos ci suñuy poos yal na leen ko yàlla defal yàlla na yàlla defal leen ko kon maa ngi leen di gërëm di leen sant kon maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di ñaanal tamit monsieur le maire di ñaanal tamit monsieur le maire am na engagement boo xam ne ca mbooloo mi la ko jëlee woon am na engagement boo xam ne ca mbooloo ma la ko jëlee woon ci gàmmu Bambi ba Bambi ci gàmm ak Bamba gi passé mu ne mu ne incha allahu taala insha allahu taala daayira bi daayira bi def leen seen itte def nañ seen itte ca booba ca booba pour dajale luñ jëndee nag pour dajale luñ jëndee nag te njëg matoon na te njëggam matoon na mu ne déedéet mu ne déedéet ngeen am beneen nag ak ñaari nag ak ñett nag man dinaa warlu na dinaa def nag mu ne ngeen xam nag ak benn nag ak ñaar ak ñett ak yëpp waaye man danaa warlu ne danaa def beneen nag
wax nañ ma léegi ne def na ko. wax nañ ma léegi ne def na ko. kon moom yal na yàlla xéwénal ay mbiram. kon moom it yal na yàlla xéwénal ay mbiram. yal na yàlla taxawu ko. yal na yàlla taxawu ko. fekk mu ngi bëgg a jiite commune ba rek. fekk mu ngi bëgg a jiite commune ba rek. yal na ko yàlla di jox. yal na ko yàlla di ko jox. ba keroog muy wax ne fi ne bëggatuma. ba keroog muy wax ne man daal bëggatuma. wala mu joxoñ keneen. wala mu joxoñ keneen. Cerno am na kum ko ñaanaloon noonu la tëddee woon. Cerno am na kum ko ñaanaloon noonu la tëddee woon. kenn mënu ko woon a daane. kenn mënutoon koo daane. gaa yi jéem nañ ba sonn. gaa yi jéem nañ ba sonn. bu élection jotee rek. bu élection jotee rek. mu gañe leen. mu gañeeti leen. waaw keroog ba mu wax ne moom pare na ci. mu ne ba mu wax ne moom pare na ci. am kum joxoñ. am kum joxoñ. kooku leen fal. kooka lañ fal. kooku mooy Cerno Hasan Dem. kooku mooy Cerno Hasan Dem radiyallahu anhu. barkeem ñaanam yooyu. barkeem ñaanam yooyu. lijaabaam googu. yàlla ko yàlla defal monsieur le maire. yàlla na yàlla defal ko monsieur le maire. bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. moom moo ñu safoo moo tax ñu safoo ko. moom moo ñu safoo ñun ñu safoo ko rek. waaw. moom moo bëgg suñu njaboot moo tax ñu bëgg ko. moom moo bëgg suñu njaboot loolu moo tax ñu bëgg ko. moo am taxawaay ci suñu njaboot moo tax dinañ am taxawaay ci moom. moo am taxawaay ci njaboot moo tax ñun tam dañ am taxawaay ci moom. ñu ngi koy ñaanal ci barab bii. ñu ngi koy ñaanal ci bërëb bii. la chèque ne lépp luñ fi ñaan yàlla nangu. amul sikk sàkk na lépp luñ fi ñaan yàlla dina ko nangu. Medina Baye. Medina Baye. nekk Cheikh Hasan Dem. nekk Cheikh Hasan Dem. luñ fa ñaan dina nangu de. luñ fa ñaan dina nangu de. waaw te ñaani yàlla nangu na ko. te ñaani yàlla nangu na ko. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. ñu ngi gërëm sant bu baax. ñu ngi beesal kóllëre gi. di ñaan yàlla yàlla na yàlla téyel kóllëre gi. bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ñu jàng fatiha benn yoon. ñetti salaatul fatiha. yéene suñ soxla yëpp. yàlla faj ko bismillah. آمين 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 يا رب. آمين آمين يا ربي. آمين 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 يا ربي. آمين آمين الحمد لله. toog leen Baye Saliou nee na mbooloo mi yëpp nañ wax ne sëriñ bi Cheikh Abdoul Baqi yàlla na fi yàgg te wér mbooloo mi yëpp nañ ko wax. ku yàlla mosa may xam-xam bu barke ci àdduna yàlla na ko sut. mu ne ku yàlla mosa may am ci àdduna yàlla na ko sut. sëriñ bi nee na wér gi yaram gi moom caaxaane wuñ ko taalibe bi yëpp wax ne sëriñ bi yàlla na wér. baax na asalaamaaleykum. jërëjëf. Allah
Allah